gars yi vise yi day dóor fii tey le 29 décembre 20 heures moo jot xool leen ni mu def teer bi 20 heures teer bi fees tell ba gars yi di xajuñu ci 20 heures 30 xool leen ni booyi mappé di dem ci gis yi xool leen la ilaha illallah Yàlla du juum fen du am tonto ay wax rek léegi dañ ko fi tere ku la gëm leen Dama fi ak moom la woon ci benn affaire ma dama lof ba toog ma jaraloon ma sama tukki ci man nekk tudd ci rek pour le yéene pour le biir bi naa fi nekk di def gis ay ma soxla di ma gis ma nekk bu def ci pour le ko wax sama yi gis bu jóge nekk ba yow na nga dégg mooy na ma ci soo amee éducation yi plus de benn kenn ñu nekk tout ce qui n'est pas resté ne devait pas rester mon ami Let's go. Man xaw ma sama bopp dee te doo ma mës a di man dama dem a sonn dee ma teg ma dellu si te xaw ma sonn muy demee konoon sama bopp nekk wéy te doo ma gisati man xaw ma sama bopp dee te doo ma mës a di man dama dem a sonn